merci ci sa question bi xam nga jeunesse Sénégal soo xoolee li ñu représenté ci population bi dafa bare fii âge médian bi 19 ans la kon jeunesse yooyu dañu leen war a préparer man bi ma demee ba 2015 dama demandé retraite anticipée ma créé benn mouvement bu ñuy wax génération Y pendant 2 ans ma jël ay jeunes du politique de parce que dañ ma defal étude dama fay ñu defal ma étude ma ne leen étudier ma situation orphelin yi étudier leen ma situation jeunes yi ñu étudier ma ne ma jeunes yi situation bii la ñu toll il faut ñu def benn déclic pour ñu jël conscience ci importance su activité politique activité sociale pour jeunesse parce que dañu bañ jeunes yi sombrer dans la citadelle de la jouissance connexion match de football lool lañ fa nekkee woon ñu ci bare po bi dafa demoon ba jël benn situation boo xam ne bu ñu tëggaatul woon cerveau xale yi du ñu am engagement bi ñu am tey ñu ànd ak xale yi pendant 2 ans créer génération Y ñooñu nekkoon génération Y am na si ñoo xam ne aujourd'hui ñu ngi ci champ politique bi tasaaroo ci parti yi ba la gisee ak seen i sikkim nga foog ne ay mag la ñu fekk ay xale yu ndaw la donc importance su jeunesse bi dafa am importance c'est une ressource humaine boo xam ne bii da nga koy def cette idée là de jeunisme là développer les jeunes c'est du cinéma liggéey la boo xam ne bi da nga ko war a tëgg boo ko tëggee nag xiir leen ci jàng éducation dafa am solo am na xale yoo xam ne dañuy bàyyi jàng facilement waruñu bàyyi jàng xiir leen ci ñefe bañ a uufu rek ci seen kër ñu leen di jox añ ak reer même boo amul liggéey bañ a désespérer bay dugg ci risque yoo xam ne yi c'est élevé loolu dañ ci liggéey ànd ci xale yi wër dem car la nan dugg ñooy bu ko même car wër Sénégal installé nañu 58 cellules yoo xam ne yi ci loolu la doon liggéey bind benn livre sur les préoccupations de la jeunesse 40 préoccupations et li ma lay wax nii c'était en 2018 kon prise de conscience boobu liggéey boobu dafa war a continuer dans le parti dans les autres partis avec les écoles du parti maintenant situation bi dafa dem ba nga xam ne problème mu emploi moom moo posé wu comme yow amuloo transformation structurelle économie c'est-à-dire que sa économie xaalis bi nga am war ko dugal ci mbay mi war ko dugal ci càmm gi ak napp gi ak xarañu loxo maanaam artisanat war ko dugal ci industrie culturelle yi war ko dugal ci zone yi nga xam ne fa la nit ñi nekk régime yi defuñu ko ba nga xam ne zone yooyu dafa nërmeelu xale yi fa waroon dem liggéey dañ ko bàyyi dem dugg ci ville yi donc boo investirul foofu xaalis xale yi dañuy nekk dans le chômage wala le faux chômage même bu ñu génnee bitim réew ci ay centre d'appel la ñuy nekk wala ñuy witti reseñ wala yooyu parce que formation bi non seulement amul mais kenn investirul pour ñu def ko industrialisation moom amatu fi kon emploi bu amul xale bi du am revenu boo amul revenu mais tu ne peux pas vivre correctement foo dégg ne baax ni rek nga dem loolu mooy indi situation bi donc ni ñu koy inverser mooy nga jël xaalis bi dugal ko fi nga xam ne di nga créer emploi pour fixer xale dugal xaalis bi ci agriculture bi génne ndox mi nga xam ne nii ndox mi dañ ko tënk Sénégal dafa mos a am ndox mais tubaab bi mu ñëwee bëgg nit ñi jublu ci gerte gi nga xam ne ci taw bi nga dépendre dañu fatt ndox yëpp moom li soo déggee ñuy wax revitalisation des vallées fossiles dañu bëgg ndox mi ñëwaat bi ñu fattee ndox mi nit ñi dañuy toog ba nawet rek ñu béy ñetti weer jaay seen gerte takk seen bagage dem Ndakaaru parce que diggante bi 9 mois yi des amoo looy def boo tax fii la ñuy nekk di raxas oto di def loolu mooy indi situation yi nga am ñëw agglutiné wu ci banlieue yi et cetera donc c'est cette situation qu'il faut changer képp ku lay wax ay dañuy jël ay milliards jox leen ko séddale ko pour nga am ndaw dalay nax il faut transformer l'économie pour xale yi mën a am emploi loolu ci la ñuy taxaw maintenant nu ñu koy lijjantee expliqué naa ko tout à l'heure par contre li fi am aujourd'hui ci émigration bi ce qu'on a prévu ci plan Diagal c'est de mettre 500 milliards tout de suite on va faire un réaménagement budgétaire beaucoup de ministères vont être supprimés on met 500 milliards tout de suite pour régler pour interdire d'abord toutes les sorties on va renforcer le contrôle y compris avec la coopération internationale
dinañu def indemnisation am na cas yoo xam ne dañ koy étudier ñi nga xam ne dañuy concerner am na ñoo xam ne seen xaalis lañu yor bëgg a investir c'est pas que amuñu emploi dañu bëgg a investir xam ne fii doxul ñu bëgg a dem investir yi feneen loolu am na situation boo xam ne bii bu ñu leen aider créer ay sociétés yu leen di aider accompagner leen li ñu am bu ku am 4 millions 5 millions ñu multiplier ko travailler ak yow accompagner la dinañ ko def ji ñu war a indemniser ñu indemniser leen aider leen ba nga xam ne dinañ mën a toog parce que booy toog aussi da ngay góor ci quelque chose kooku c'est un programme de rectification boo xam ne dinañ ko def par rapport à ça loolu am na et en attendant ñu avancer progressivement créer des emplois dafa am société yoo xam ne yi mu ngi Sénégal dañu ko bàyyi mu dem soo gisee lu mel ni poste lan la daan def danaan envoyé ay courrier envoyé courrier amatul léegi mail ngay bind da nga daan envoyé fret da nga daan envoyé ay paquet ay yooyu léegi amatul cag-cag yaa ngi fii GP yaa ngi fii amatul fonction boobu amatul gis ngeen fret mandat nga doon envoyé léegi kii yaa ngi fi kii nu mu tuddati bëgguma tudd benn transfert yi da ngay bind rek tak man temps yi laa ko jàng sax ba mokkal ko da ngay bind parce que wooy mais envoyé ma ko wéeb man wéeb mun a ma acca dugal bindal nga bind rek bës ndekete yow boo bësee rek xaalis bi dem na léegi loolu amatul état bi bàyyi fonction boobu nga xam ne c'était une fonction publique boo xam ne ay emploi ñoo ko waroon créer ñu bàyyi ay nit yore ko ay privé mu dem te organiser wuñu ko profité wuñu defal jeunes yi ay transfert d'argent pourquoi société de télécommunication yëpp jël transfert d'argent au lieu ñu jox ko jeunes yi ñu jox leen ko ñu koy def alors qu'ils ont déjà notre conversation téléphonique le bavardage est taxé ils ont des milliards de bénéfices yooyu yëpp c'est des choses qu'il faut revoir donc on n'a pas travaillé sur les questions de jeunesse pour leur donner des revenus et nous c'est ça qu'on a fait et sans démagogie c'est un travail qu'on a fait il faut que jeunes yi seen bopp aussi engagé wu donc jeunesse c'est au cœur de notre action. La justice aussi c'est la même chose on va faire une loi d'orientation sur l'indépendance de la justice ñëpp ñu toog waxe justice dafa am benn volet indépendance dafa am benn volet service public de la justice am benn volet fonctionnement du jugement c'est-à-dire nit am problème ñu régler ko dafa am juge yoo xam ne dañu am indépendance totale am juge yoo xam ne ci parquet bi la ñu nekk dañu dépendre ci ministère de la justice mais ministère de la justice dafa am pouvoir yu ëpp si opportunité yenn poursuites yooyu la ñuy jël def ko ci loi d'orientation ñu xam ne fii la mun a intervenir ak fii ñun bokk ñu ciy wax affaire de suppression ministre de la justice et cetera on n'est pas d'accord sur ça juge de la justice c'est une autorité de tutelle pour gérer le service public de la justice ñu jox leen les moyens qu'il faut parce que magistrats yi non seulement barewuñu mais amuñu moyens qu'il faut pour pouvoir juger correctement ñu automatiser tout même les greffes et tout pour pouvoir saisir même ay décisions de justice am na recours yoo xam ne day dépendre ci notification décision de justice parfois da ngay toog ay jours doo am notification yëpp suivre ngeen ko loolu yëpp dañ ko xool dañ ko étudier en dehors du livre dafa am ay dossier par dossier je pense que cadres yi ils ont un dossier de 600 pages de gouvernement ñun dañuy ubbi tey liggéey tey du ñu nekk fii di tandu de di wax dañuy xool ce qu'on va faire dañuy ubbi page mesure phare mesure secondaire et cetera donc ñun dalal seen xel ci loolu dañoo pare incha allah loolu laa amoon lu ma leen di tontu di leen gërëm waaw. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.